salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon ñu jàll ci ba léegi mu nga wàllu leeraloon naa wàllu manaasir yi ni ci fase sëy ni ci sëy yi di doxe kon leeral naa wàllu manaasir yi ni ci bu ci xamar wàccee niñ ci fase sëy yi léegi kon mooy sa heure yi nag ni ma ko waxee bisu yéen mënu joom ak bisu jant bi dañoo bokkul weer yi moom ak fenkam bisu fëlëg maanaam fëlëg bi dafa bokkut ak suuf si lu muy doxe fëlëg bi ci boppam moom bisam mi ngi tàmbale ci fequk weer yi ba muy feqaat loolu mooy fëlëg bi moom noonu lay doxe loolu mooy ay bisam fi weer yi feqe ba muy feqaat waxuma ba suuxee de bu feqee ba suux weer dafa am ñaari wujjoox dafa am wujjoox bu lëndëm ak bu leer bu feqee ba suux loolu mooy li ci leer la lëndëm mooy la nga xam ne moom nekku fi waaye feqaatagut ndax 24 heures la fiy def bu fi def genn wàll 24 heures nag day suux genn wàll ga des nag daa lëndëm loolu ñaari wujjoox yooyu la am yooyu yëpp des koy jàng ba xam ko lu ci nekk nga xam liñ ci war a def noonu lay def bu ko defee léegi heure yooyu saa yooyu fas mansila bi maanaam bu fekkee ne seet nga ba nga xam ne lépp jub na ba nga xam dara desul dul fas kii xamee mën a joom moom moo la naan dinañ ko fas waxtu sàngam benn ñu ne la gannaaw tisbaar wala ñu ne gannaaw takkusaan wala gannaaw timis wala ñu ne sax ak suba yor bëccëg waaye fi wolof yi fii gisuma moo tax nga xam ne xam-xam bi ñu ko xam bariwul gisuma ñuy fas ab sëy ak suba wala bëccëg wala kii liñ ci ëpp fii gannaaw takkusaan lañ koy def wala gannaaw timis képp ñaari heure yooyu lañ am aaday di ko fas sëy te pourtant biddiw bi day tuxu léeg-léeg waxtu woowu du baax waxtu woowu léeg-léeg nga fas ci ab sëy fekk na waxtu woowu agseegut waxtu woo nga doon kii agseegut man yooyu yëpp dama koy teewe waaye gannaaw luñ la boolewut doo ca sañ a wax dara da ngay noppi rek waaye yëpp dinaa xam liñ dañuy fas ab sëy xam la ci mujj ndeysaan yërëm seen borom ñeewante leen bu ma sañoon ndax dama koy seet sama bopp waaye nag gannaaw xamuñu te itam neexu leen a wax ñu ko dee te man duma ca dara dama cee mandu rek yooyu moom luñ ma dugal nag loo xam ne man mbir laa ca maa nga xam ne am na lu ma ca yor nag yooyu nag dinaa ci jël samay responsabilité moom waaye loo xam ne kenn dugaluma ca moom wax dëgg yàlla yooyu dama ci mandu moom ndax desu ci mën a dugg moom yooyu moom nit du ko def ko dee xeet yooyu